صليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم وصليا يا إلهي واجزيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi mbokki Sénégal mbokk yi nga xam ne ñoo safote seetaan seen télévision bii di GTV 112 nekk fii ci Géejawaay ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñaanal leen yàlla defal leen jàmm aar leen aarum jullit yépp ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii jamono toll ci mbas meeg yi ni mel yal na ko fi yàlla jële dàqal na ko ci barki shahru ramadan al mubarak fa tabarakallahu tey yéen a ngi seen émission xilaas muy def waajalu li nga xam ni moom mooy laylatul qadri fa tabarakallahu ñu dalal ci nag kàngam bu mag bi kii nga xam ne nii mooy fadilatu cheikh al imam Salif Bari. Alaaji Salif ñu ngi lay wax asalaamualeykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala zalimin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiyai wal mursalin sayyidina muhammadin ibni abdillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi diini. Haaji Maam Dabakh tabarakallahu ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu mbooloom ñi safoo télévision GTV 72 rawatina seen émission bu mag boobu di daw ci télévision bi muy xilaas. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Haaji Salif ñu ngi lay dellu ziyaaraat di la ndokkeel bu baax tey di am contentement ak mbégte fekk giñ la fekk ci masjid gi nga xam ni tabarakallahu kër yàlla ñu ñëw tourné ak yow émission bi nga ni tabarakallahu ma sañoon ñu ñëw fii ci néegu yàlla bi ndax waxal ko fi ndax wa anna al masajida lillah fala tadum ala ahada fa tabarakallahu ñu ngi lay ziyaara bu baax mu mel ni imam ñoo ngi jub laylatul qadri te ku jub laylatul qadri xam ni yaa ngi ci wàccaayu koor xam ni koor gi tabarakallahu mi ngi tàggoo mi ngi dem laylatul qadri la ñuy laaj imam fa tabarakallahu laylatul qadri. waaw kay alhamdulilah Haaji Maam Dabakh jërëjëf yàlla na yàlla fay la. waaw laylatul qadri de tabarakallahu yàlla suñu borom tabaraka wa taala waxoon na ne guddi la boo xam ne ñu ngi ko wàccee ci ñu ngi ko dëxëñ ci bisu ci weeru koor waaye mu nekk guddi goo xam ne moo gën a barkeel junni weer. alhamdulillah ndax yàlla wax na ci alquran ne inna anzalnaahu fii laylatil mubaaraka yàlla nee na guddi la gu barkeel yàlla laylatul mubaaraka la ko tuddee mooy day wane ne guddi la goo xam ne xayrun min alfi sahri waaw moo gën junni weer borom xam-xam yi xayma nañu junni weer mooy wax nañu ne mooy juróom-ñett fukki at ak ñett mooy junni weer mooy boo jaamoo yàlla ci laylatul xadri boo màggalee yàlla ci guddi laylatul xadri nga bàkk yonent yàlla Muhammad tabarakallahu fas yéene dundal guddi gi da ngay am tiyaabay ku dundal guddi juróom-ñett fukk at ak ñett imaam moom ngay am loolu mooy laylatul qadri tabarakallahu laylatul qadri xayru min alfi shahrin kon fa tabarakallahu nga gis ni démb rek am na mbokk mu koy wax ne imaam xanaa laylatul qadri ren du am waaw lan ngay dundee kii ni xanaa laylatul qadri ren du am ak lan a tax mu wax loolu. waaw maam xanaa tolluwaayu jamono bi moo tax. ak ni jamono bi tëddee feebar mi nga xam ne mooy mbas mi. tëj nañu jàkk yeeg yooyu amaana looloo tax. ndax gars yi jàpp nañu ne laylatul qadri moom jàkk rek wala jumaa rek lañ ko war a màggalee. tax laylatul qadri dañ ko war a màggal fu waay nekk. donte sa biir kër. dajale sa njaboot. tabarakallahu bégal leen. boo amee tabarakallahu jox leen ñu lekk. jox leen ñu naan génn tabarakallahu jiite leen ci ay nawaafil ba pare ba nga bàkka leen yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di fàttali leen ñoom ñooy ñan fàttali leen kan mooy borom bi tabaraka wa taala maam loolu du tee laylatul xadri am laylatul xadri daal bu dul jumaa ak jàkk it tabarakallahu yell na ci jullit ñi comme ni mu yellee ci nit ñi ñu nekk tabarakallahu ñuy màggal weeru koor
noonu la nekk yellee si ñoom ñu di màggal laylatul xadri. fa tabarakallahu imam ñu ngi lay dellu ziyaara bu baax ñaan yàlla defal la jàmm kon bu ñu déggee sa kàddu mooy laylatul xadri du càggante ni rek dañu ko war a def ci jàkka wala ci jumaa ji wala ci penc mi waaye nekk ci biir kër sa nit war na mën a dajale njabootam defale laylatul xadri may faral di wax ni guddi goo xam ne nag dafa gën junni weer junni guddi googu guddi sàggane ko wóorul waaw fa tabarakallahu te yàlla mag la mu daj boppam te yàlla moo yónni ay malaakaam te malaakaam yooyu nag du leen yónni ci n'importe qui kon bu leen yàlla yónni rek am na lu tax mu yabal leen fa tabarakallahu kon imaam loolu mooy laylatul qadri waaw léegi nan ngeen ko daan dundee fa tabarakallahu démb ak tey ji bi mbas mi amee am na solo ni ñu ko doon dundee mooy ñun dañu doon dajale taalibe yi fii si masjid bii nga xam ne fii nga ñëw yaakaar naa gox bi bu ñu ko seetaanee xam nañu ne macha allah daaw laylatul xadir bu mucc ayib la ñu def mooy ñun ñu fi nekk di gox bi yëpp bég nañu li tax ñu bég mooy dañuy yëg ne ndeke diine ba léegi ndeke mu ngay avancé ndax dañu fi dajale mag ñëpp gone yi taxaw fi tabarakallahu ñii nekk ci activités yi ñii di tàgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man maa nekk ca waxtaan nga fa tabarakallahu noonu la ñu ko dundee ba 5 heures du matin ñu doog a julli salatu tasbiha ñaanalante loolu nag maam ren ñu ngi koy jooy ci suñu xol ndax jamono bi nu mu tëddee est-ce que dinañ mën a am loolu fu mu nekk nii ñu ni koy jooy ngir tabarakallahu jamono moo ñu doy na waar parce que couvre-feu bi mooy tax loolu mooy tax bu di woon couvre-feu bi sax waaw daanaka dinañ ko mën a tabarakallahu waaw wallaay tabarakallah maa ngi doon wax ni loolu waroon nañ ko ñaan kilifa waroon nañu ko ñaan ndax bu ko def waaw ndax ñu ngi may wax ne jumaa yi ubbi nañu ko jamono ji ñu toll mun nañoo julli waxtu yëpp waaye nee nañ sax nawaafil bi sax dañoo tànn quelques personnes ñi ko war a def bu ëppee personnes yooyu rek nañu ku nekk na dem nañu julli gee ci jàkk yi ku dem naafila ku dem def naafila sa kër loolu nag kon xam ne laylatul xadri guddi la goo xam ne ku xam yiwu laylatul xadri boo sañoon nga dem yokku si yiwu jàkk ndax jóge sa kër rek di dem jàkk ja beneen affaire la wallaahi rawatina nag mu tombé guddi laylatul xadri ndeysaan jóge sa kër dem ci jàkk ji beneen affaire la wallaahi rawatina mu tombé guddi laylatul xadri nga xam ni xayru min alfi shahrin wallaahi fa tabarakallahu imam bon doon détaillé inna anzalnahu ba ci xataa matla'il fajri lan nga yan ko kii nga ñu ci mën a indi jërëjëf xaaji maam xam nga laylatul xadri guddi la goo xam ne imaam ba ko yàlla wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla sax daf ko ne yow xamoo dayoo bi wàccee nañ ko ci yow rek waaye xamoo dayoo bi yonent yàlla Muusa géeju woon na bokk ci xeetu yonent bi ngir laylatul xadri yonent yàlla Muusa géeju woon na bokk ci xeet bii ngir xam martaba bi yàlla jox xeetu yonent bi mooy guddi gum leen may mooy cadeau si ñoom mooy guddi laylatul xadri laylatul xadri nee ñooñ yàlla ba mu ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bëri xamuñu bis bi ñu bëri xamuñu moo tax mu am ixtilaaf ñu ngi jëm ci ay fan yaakaar naa suba wala waaw suba am na ñuy màggal laylatul xadri kon loolu mooy wax ne kenn xamul bis bi suñu mbokk murid suba lañ koy màggal ñun tiijaan yi nag ñu gën a bëri si ñun guddi 27 dañu ko jàpp 26 jàpp 27 yàlla nag dafa wax boo dégloo alquran nga xam ne kon yàlla leeral na guddi laylatul xadri wax ne la kon ban bis la déglul ma wax la inna anzalnaahu yàlla nee na ñun yàlla deful jam'u dafa def jam'u deful mu farrat mooy waxul ne man yàlla waaye dafa ne ñun man yàlla ak sama gàngoor anzalnaahu ñoo wàccee fii laylatul qadri mooy guddi gu barkeel googu di tudd laylatul qadri yàlla ne yonent yàlla Muhammad wa ma adraak aka neexoon sax nga xam maa laylatul qadri jàpp laylatul inna anzalnaahu fii laylatul qadri benn yoon xaaji maam yow tafsir kan nga laylatul qadri lettre bi ñaata lay firi baatu laylatul qadri 9 lettres la 9 chiffres la baatu laylatul qadri 9 fois 3 ñaata la waaw kay moo tax nag gaa yi wax ne kon guddi laylatul qadri guddi 27 la nii fii lañu ko tënk kon ñu ko tënk fii daanuwuñu ndax ci alxur si testament alquran lañu ko teg yàlla yonent yàlla Muhammad wa ma adraaka aka neexoon nga xam maa laylatul qadri lan mooy laylatul qadri ci gàttal daal laylatul qadri guddi googu xayrun yàlla nee na moo gën min alfi sahri junni weer ndeysaan junni weer nag xaymal naa la ko léegi si ñaata at la waaw juróom-ñett fukki at ak ñett waaw jaamu yàlla ci guddi googu tiyaabay gu jaamu yàlla loolu juróom-ñett fukki at ak ñett ngay am kon maam loolu jar naa màggal ci benn guddi xayrun min alfi sahri la yàlla wax moo gën junni weer li tax tanazzalul malaikatu wa ruux yàlla ne na benn malaaka du des si kaw ñoom ñëpp ay wàcc ci suuf
war ruuxu ñu ànd ak seen sang yàlla bu tuddee ruux rek ruuxul qudus jibril la si jublu mooy ñoom ñëpp dañuy wàcc ànd ak jibril alayhi salaatu wasalaam di wër nag gox jaamu ko yàlla yi si masjid yeeg ci mbooloo yi ci kër yeeg ñiy julli salaatu tasbiha ñiy toyee seen kurus di zikar ak lan la malaaka yi di wax salaamun jàmm hiya yàlla na nekk ci yéen hatta matala il fajir ba yàlla fenkal jamonoom di fajir tabarakallah lii maam la malaaka yi di wax waxuma la sax dara waaye ñaanu malaaka yi rek jar na tabarakallahu xar sa tànk tubay bañ a nelaw bi guddi laylatul xadr muy jàmm waaw muy jàmm te jàmm kenn ku nekk xam na ni soxla na ko wallaahi fa tabarakallah fii jamono toll nii jàmm rek lañ soxla parce que baatu jàmm li mu symbolisé dafa bari lu bari parce que nit su amee jàmm feebar dina ko wàcc nit su amee jàmm bu tëddee dina nelaw nit su amee jàmm yaramam dina féex nit su amee jàmm daal li mu undu bari na wallaahi parce que jàmm su xasee am ci koñ dafa mel ni sax feebar yeeg problème yeeg yu sew sewaan yëpp dana dàqu kon nit saa yu xëy rek jàmm lay sàkku rawatina nag ay malaikatu rahman di la ñaanal yàlla defal la jàmm hatta matla'il fajri fa tabarakallahu kon loolu am na solo imaam ñu gis nii laylatul qadri dafa am solo am solo boobu mu am solo nag ñu bëri dañ ko ginnaawal maanaam ginnaawal gi du maanaam xamuñu daye bi dañuy toog rek ba bis ba jot ñu fëkk seen bolok wala ñu xëpp seen kaala xëcc seen kurus ak ne nañ leen dem ci jàkka ji def laylatul qadr mais est-ce que loolu kase moo ko tax a jóg déedéet xaaji maam loolu kese taxul laylatul qadr jóg laylatul qadr xam nga kan mooy xam doyoom maam ku yàlla def ci sa xol nga am mahabba rasulullah mooy nga sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax kado la wax naa la bokkul woon ci weeru koor gi kado la rek bi yàlla jox yu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax naa ko démb ci sama bayaan bi ma doon def ma ne gis nga yàlla ba mu bindee jibril pour wal na ne rek xeetu yonent bi duñu am lu rëy ba mu bindee jibril dafa xool boppam xaaji maam yàlla bind gi mu bind jibril xool yeneen bindee fi mu yëg ne moom yàlla da koo beral loxo mu ne yàlla dina la defal lu la kenn defalu mu jékki-jékki rek kàbbar jullil yàlla ñaari rakk yoo xam ne taxawaay bu ne am na si ñaari junni at allahu akbar kabbar bi jibril taxaw na ñaari junni at sujud bi taxaw na ñaari junni at rukoo bi hakaza noonu la ko defee ba ñaari junni ba ñaari rakkay mot ba mu ne asalaamaaleykum mu ne gees foog na yàlla bég na yàlla ne ko jibril bég naa ci yow loolu kontaan na waaye nag am na xeet buy ñëw ci sama xeetu soppe bi la ñu bokk ñoom dinañ ma jullil ñaari julli yoo xam ne moo gën a gaaw dara fatal ay ni mooy xef ak xippi maa ngi lay waatal ci sama màggaay julli ñooñu li ma jullil moo ma gënal sa julli bii nga ma jullil xam nga lu tax ndigal nii bee dafa am ndigal jibril nag amul ndigal dafa bëgg rek def ak yàlla kon ki xam laylatul xadri kooku mooy màggal laylatul xadri ku ko xamul maam xamu ko xam nga imaam dafa am benn conséquence bu xew waaw bi ñu ñëwee fa tabarakallahu ci wàllu coronavirus bi dañoo jekki rek xëy rek ni nit ñi tëj leen jàkka yi ñu ni parce que sallallahu alayhi wa sallam tolloon nañu jamono mbas bu musaan mel am bu ni mel danaan nañ tëj jàkka yi bilaal noddal Eliya hayya ala sola mais da nga naan jaam yi wax leen ñu julli seen kër xam nga wér na mais problème bi mooy daaw ñu ko dégtal ci xelu nit ñi ba xëy rek imposé leen ko ci loo xam ne mus ñu ko yëg bu ko defee borom xam-xam yi jot na ñuy génne mbóot yi ni mel di ko waxtaan delloo ko ci askan yi ba bu ñëwatee ci seen kaw du leen bett day yëg ni loolu mi ngi fi woon loolu moo nu dal ci laylatul qadri tabarakallah waaw dañ fa jot ñuy waxtaane importance su laylatul qadri dayo yi ak yu ni mel ba bu jotatee kenn du ko wax kenn kon fa tabarakallahu imaam yooyu yëpp dégg nañ ko kontaan nañ ci ñu gis ni laylatul qadri daan nañ ko dund ci jàkka yi tey yàlla dogal na li mu dogal léegi lan ngay dénk jaam yi ndax jàkka ji amul rek waruñu def laylatul qadri jërëjëf xaaji maam tabarakallah jàkk ji amul rek waruñu def laylatul xadri loolu jaaduwul xaaji maam ndax laylatul xadri tabarakallahu farata la ci nit ki comme ni ma la ko waxee cadeau la bi yàlla jox nit ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour nit ñi war koo màggal bu ko defee jàkk ji boo xasee julli sa gee bu la neexee nga bañ a def sa safa ak witar nga dem ba sa kër boo demee ba sa kër lu ñuy am na salaatu bu ñuy wax salaatu tasbiha wax naa la ko daaw julli nañ ko fii si masjid bi ni du ko julli ndax salaatu la boo xam ne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko joxoon baayam boobu di abbas ne ko bàyyi kaay ma baaxee la julli goo xam ne boo ko defee lu mu bëri benn yoon ci sa dund bi insha allahu taala man yonent yàlla muhammad ba garanti la aljanna imaam ñu ngi lay déglu ndax salaatu tasbiha mën nañ ko xam waaw imaam mën nañu xam salaatu tasbiha mooy julli sant yàlla alhamdulillah julli boo xam ne sunna la bi yàlla wàccee si yonent bi mu joxe ko mooy
boo ñëwee ginnaaw ba nga amee jàpp sell da ngay kabbar ni ñu koy jullee mooy boo kabbaree da nga war a tara fatiha am nañu wax sax bu la neexee nga teg ci saar loolu yàqu ko boo paree nga ne subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa allah allahu akbar fekk yaa ngi taxaw nga def ko fukki yoon ak juróom ci taxawaay bi nga sujud jàpp say oom def subhaana rabbi ala wa bihamdi subhaana rabbi azim wa bihamdi ñetti yoon def subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa allah allahu akbar moom it nga def ko fukk waaw fukk lañ koy def sëgg yi fukk la boo siggee taxaw defaat subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa allah allahu akbar fukki yoon ak juróom gis nga taxawaay yi yëpp fukki yoon ak juróom la waaw taxaw boo taxaw rek fukk ak juróom la sëgg yi mooy fukk noonu ngay defee ba benn rakka bi mot boo sujjeetee ci suuf nga def subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa allah allahu akbar fukki yoon boo siggee toog defaat ko laataa nga sujud andi deuxième sujud bi noonu lañ koy defee moom julli la boo xam ne masha Allah dafay laaj teewlu am na may nañu la nga di ko lim say baaraam limee ko say loxo wala nga wut kurus téye ko di ko limee ngir nga bañ a jaxasoo loolu nga ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. bu nekk ñaata rakka. bu la neexee bu fekkee bëccëg la julliwaat yeneen ñaar sëlmal mu nekk ñeenti rakka. fa tabarakallahu mu mel ni kon julli ko ci laylatul qadri lu am solo la. imaam ñu gis ni laylatul qadri dafa am solo. waaw yow diggante bi ñu koy defee ci jàkk ak bi ñu koy defee ci tànt. ndax amoo ci différence amoo ci xalaat daal. waaw kay xaaji maam jërëjëf lépp rek màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ndax bu ñu ko defee ci jàkk ji bokk na ci li ñu fiy def jàng tay siri yeeg xasaayid mag ñi tabaarakallahu bàkk fi yonent bi ndax loolu yëpp jëmul ci waxu baayu kenn jëmul ci waxu yaay kenn ci sallallahu alayhi wasallam rek la jëm mooy bàkk yàlla bàkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na nag bu ngeen rombee jardin aljanna yi lu ngeen yàkkamti witti leen ci meññeentel ga ngeen jëfandikoo ko ba ñu ko laajee jardin aljanna naka lay nekkee ci àdduna mu ne barab yi nga xam ne dañu fay tudd yàlla di fa bàkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam Siraaji Maalik wax ne malaa'ikullaahi la ziltu min al kuraman xafat li jam'ikum tuubee li man xadaru waaw bu ko defee kon nag defee ko ci jàkk yi defee ko ci tànt yi tabaarakallahu yëpp benn la waaye nag li ñu bëgg mooy ne yiw kon nag li ñu bëgg mooy ne yiw jërëjëf imaam fa lañ jëmoon ndax léeg-léeg nga gis ku ko def ci tànt parce que da léeg-léeg gis koo xam ne balaa dem da nga yëg ni kii xamul dayo laylatul qadri parce que kii tiim seetoom wala coiffeuse am jël kër yong fu ne mu rëdd fa amaana buy dem sol ga du yiw dem toog du kuruus wala sax amaana bu njàppam tojee néew na lu muy jóg yeesal ko fa tabaarakallaahu moo tax ñu bëri di wax ni ñi nga xam ñoom ñoo koy def ci tànt yi ñu koy jox cër maanaam ci yenn xeetu soli ni parce que jigéen bi jóg di dem ci laylatul qadri wuti jàkka ji vraiment bëggul xool ay cëram muy feeñ waaye bu fekkee ci tànt nga jëm nag ñu ci bëri duñ ko bàyyi xel fa tabaarakallah te guddi la goo xam ni xayru min alfi shahrin imam Taalif ñi ngi lay ziyaara bu baax di la encouragé waat di ñaanalaat tabaarakallahu yàlla di la ñaanal yàlla daal yàlla gën la yokk gën la sàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mais kenn mënu tudd laylatul qadri te tuddoo li nga xam ne ni mooy shahru ramadan al mubarak ndax dañoo wax ni weeru koor moo jur laylatul qadri fa tabarakallahu waaye avant ñuy ñëw ci weeru koor gi noonu am ñetti point yuñ ci laaj dañoo bëgg a dem rek ci laylatul qadri ci benn point fa tabarakallahu mooy da cee am ay wuute ñii di ko def bis bi ñii di ko def bis bi fa tabarakallahu loolu ci mag ñi wuutee ban jàngat nga ci am waaw jërëjëf xaaji maam yàlla fay la yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne ixtilaafu ummati rahma ndeysaan waaw wuute gi sama xeet gi di wuute di borom xam-xam yi yërmande la ndax dañoo toll jamono boo xam ne boobu jamono borom xam-xam yi yàlla dafa leen nat mayoon ku nekk ak sa dimension bopp ku nekk fi nga tolloon ci sa dimension nga yëg ne yow farata la ci yow rek nga màggal ko moo tax nag ñii jàpp suba ñii jàpp ginnaaw suba ñii jàpp ginnaawaat suba waaye li am solo rek mooy ne yonent Yàlla Muhammad daal maam yëgal ne sallallahu alayhi wa sallam fépp fu ñu ko bàkkee donte caaxaan la yàlla dina ko teewee fa tabarakallah donte caaxaan la mais imam est-ce que kon du jot fa tabarakallahu ki nga xamante ni nii moom mooy wax ni tiijaan la ndax kon bu suma mbokk murit woote xam nga laylatul qadr amul bu tiijaan amul murit déedéet laylatul qadr suñu borom subhanahu wa taala ndax yàlla bi mu koy wax géegoo ci tiijaan déggoo ci murit déedéet mais comme organisé nañ ko noonu fa tabarakallah loolu yëpp nangu nañ ko ndax jotul kon
bu murit bi nee tey la parce que ñoom ñëpp ñi ngi dàkk ci fukk yu mujj yi kon bu murit bi nee tey la kon ndax rafetul wala mu dagan tiijaan bi ñëw teewe loolu fanaan ci ak moom aha kay xaaji maam looloo jaadu ndax looloo taxoon yàlla waxoon ne yaa ayyuhal lazina innamal mu'minuna ixwatun fa aslihu bayna axwaykum yàlla nee na yéen jullit ñëpp ay mbokk ngeen li rafet mooy seen diggante rafetal leen ko jàpp mbokk gi mooy ci téye ko ba mu dëgër bu murit bi xewlee nga xam ne du murit bi rek moo woote lii daal laylatul xadri bi weeru koor la yaa ngi wax léegi ñu ngi koy dàkk ci fukki fan yu mujj yi ndax wax naa leen ne dañu ko réeral yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla def ko ne laylatul xadri daal xamoo ko waaye liñ ci gën a yaakaar mooy ci fukki fan yu mujj yi la ne kon nañu ko dàkk foofu kon ñu jàpp ne kon ñaar fukki fan yi bu weesoo bu ñu nee tey la ñaar fukki fan ak benn bu la neexee nga commencé def laylatul xadri ba keroog muy am fanweeri fan ndax bis boo def jàpp bés boo màggal rek jàppal ne màggal nga laylatul xadri tam xaaji maam nag boo ko dalee ci ñaar fukki fan ak benn balaa nga am 29 wala 30 yaakaar naa du ñàkk nga daj benn bis laylatul xadri ndeysaan maa ngi gis ci benn téere ba waykat bi di ko wax wa laylatul qadri qul arjaha laylata 70 wa 20 qum talqaha waaw mu ni wax nañ ni boo ko dàkkee ci fukk yu mujj yi yàlla mën na ci def ndam waaye comme li nga wax sànq mag ñëpp ñu ci ëpp ànd nañ ci ni nañ leen ko def fukki fan ak ñaar fukk ak juróom-ñaar guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar lu tax mu ni parce que laylatul qadr 9 chiffres la 9 fois 3 fois 9 29 ñu ni 27 ñu ni ko dàqale ko guddi 27 fa tabarakallahu kon it naka noonu it murit bi bu jàllee war na moom it tabarakallahu bu mbokkam tiijaanam làngee ñoom ñëpp ñu ànd ca fa tabarakallahu ba nga waxoon nag daal di ñëw ixtilaaful ulama rahma wallahi wuute gi borom xam-xam yi wuute tabarakallahu loolu yërmande la fa tabarakallahu mais imam kenn mënul tudd li nga xamante ne ni moom mooy laylatul qadri fa tabarakallahu te tuddoo weeru koor ñu ni weeru koor stage la fa tabarakallahu ñu ni ñetti pàcc la pàcc bu ci nekk bëggoon nañu xam lan la ci yàlla dig jaamam waaw kay xaaji maam jërëjëf yàlla na yàlla fay la bu ko defee weeru koor xaaji maam weeru ngeneel la rek yàlla daal daf ko jox bénéfice rek mu nekk bénéfice ci jaamu yàlla gi nga xam ne yàlla séddee nañu ko jaaree ko si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax weeru koor yàlla daf ne as-sawmu lii wa ana ajzi bii yàlla nee na koor gi man yonent bi moom ko ne man yàlla maa ko moom as-sawmu lii man yàlla maa moom koor gi wa ana man yàlla ajzi bii maay fay ki ko woor kon nga jàpp ne weeru koor gi daal weeru yàlla la weeru yàlla képp ku ko woor rek yàlla ci boppam moo lay fayal boppam te xaaji maam yàlla am na pay am na ko am waaw yàlla am na pay te kuy lebalal yàlla wallaahi ndax yàlla tabaarikallaahu lu mu yore du jeex ko defee ñu bàyyi ko xel bu ko defee weeru koor weer la boo xam ne weeru yërmande la waaw fukki fan yu njëkk yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yërmande la ñaari fukki fan bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na njéggal la waaw yërmande ak njéggal gis nga te lii yëpp jaam dina ko soxla ci boromam tabaraka wa taala ndax yàlla moo waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal sa jaamu yàlla yi ne leen man yàlla maay xafurur rahim man maa yore njéggal maa yore yërmandi kon nag lii jaam dina ko soxla ci boromam tabaraka wa taala rawatina nag fi mu ko war a soxlaa mu war a jàkkaaroog yàlla muy yowmal xiyam ñaan yàlla nag sax ci jaamu yàlla balaa weeru koor di ñëwaat tabarakallahu ndax weeru koor am na pàcc boo xam ne boo ko defee kafaara la mooy lépp loo amoon ci bàkkaat yàlla xafaral na la alhamdulilah kon nag mbokk yi mi ngi noonu ñu ngi àndoon ak seen imam Salif Bari ñëw fekk ko fii ci jàkkam ji nga xam ne moo nekk fii ci Gunaas ànd ko mbokk jullit yi fa tabarakallah ñu ñëwoon àndara moom ci wàccaayu li nga xam ne nii moom mooy laylatul qadri lambaale ci koor bu ko defee fa tabarak lan nga leen di dénk ci wàllu laylatul qadri xaaji maam da baax jërëjëf yàlla fay la yow waaw li ma leen di dénk mooy ñu xam ne laylatul qadri du question jàkk rek wala jumaa rek wala tànti rek wax naa ko ci ubbi waxtaan gi ma ne la xattaa ba sa biir kër ba sa biir njaboot mun nga fa def laylatul xadri ndax laylatul xadri du lenn lu dul tudd yàlla bàkk yonent yàlla Muhammad ñaan njéggal comme ni nga ko waxee fu waaye nekk mun ngaa sàkku yiw kon yéen ñi nga xam ne yàlla dundal na leen yàlla nañu fi yàlla bàyyi ba ñu fekkee guddi gi ak jàmm fu ko waay tàntalee rek fu ko waay toogee rek di màggal yonent yàlla Muhammad rek na nga xam ne yow yaa ngi connexion direct sa diggante ak yàlla ndax bis boobu yàlla nee na mbooloom malaaka yi fu ñu nekk tey dañu yore caméra comme ni ko ñoom papi yore malaaka yi yàlla di dégale dañu yore seen i caméra ñëw fekk jaamu yàlla yi toog ñu di leen di filmer yooyu bu ñu yóbbee xaaji maam loolu la ñuy tegal borom bi tabaraka wa taala yàlla daf leen wax ne na nga ngeen fekkee sama jaam bi ñuy wax maam Njaay Dabbaax ñu ne
maam da baax de fekk nañ ko mu invité Thierno Salif Bari lan la doon waxtaanee ngëneelu laylatul xadri yàlla leen kon poyal leen ko moom ak ki fa nekkoon ak ñi doon déglu ak gox bi ñu ko defee ñoom ñëpp aljana lañ jëm kon maam xaaji maam lii ëpp naa sàggane ku xam guddi laylatul xadri daal kooku daal xaaji maam du nelaw ci guddi waaw bu ko defee mi ngi noonu mbokk yi seen émission xilaas ñëwoon fekk imam Salif Bari fii ci Gunaas ci masjid bi ci jàkkaam fa tabaarakallaahu di ñaan yàlla defal ko jàmm yal na nu fekkee déwén kenn ku nekk ci ñun yëg ni yokk nga ba yokk imam sa kàddu bu mujj lan lay doon borom xilaas it di xaaji maam da baax ñaanal ko yàlla na ko yàlla defal jàmm jaajëfal ni teewlu woon ñëpp waxtaan gi suñu rakk bopp suñu xarit suñu soppe xaaji Issa Diallo suñu doyen la suñu wëllëre la suñu xarit la ñaanal ko yàlla defal tawféex di ñaanal waa jàkk ji nga xam ne ñoo ma jiital fii tabaarakallahu jiital ma ba pare jël lépp teg ko sama ginnaaw lépp lu ma wax loolu la ñaanal leen ñoom it yàlla ñu yàgg ànd ba ci kanamu yàlla borom bi tabaaraka wa taala loolu rek moo nekk sama kàddu di nasiha ñëpp nag di wax la guddi gaa ngi ñëw nañ ci profité guddi googu daal bu ñu sàgganee ba mu jàll te profité wuñu xamuñu ndax dañu fi fekkaat kon am nañu perte nge kon mbokk julli ñi maa ngi leen di dénk loolu man Thierno Salif Bari in uridu illa al islaha mastanaatum wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk jullit yi ñoo ko déggandoo mi ngi noonu ñu ñëwoon fekk imam Salif Bari ci penc bi tabarakallah ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi doon bàyyi xel seen télévision bu barkeel bi di GTV 72 saxoo fii ci Géejawaay ak di ko wër fa tabarakallah ñoo ñëwoon fii tey nag ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal yàlla àndoon ak tabarakallah ki nga xamante ne nii moom mooy sunu caméraman bu baax bi di papi mu Serigne Saliou Mbacké ànd ko nag tabarakallahu taalibe borom Madiyaane bi tabarakallahu taalibu Serigne Souhaïbou Mbacké bi di Serigne Ndiaye fa tabarakallahu ñaanal ko yàlla defal ko jàmm ak sunu doom ju tedd ñu àndal muy papa mu ndaw ak ñi ñu ko àndaloon ñëpp ñëwoon fii di nuyu PDG Adjuma Xaali ñaanal leen yàlla kan yàlla defal leen jàmm seen émission xilaas ngeen àndoo teg seen mbokku daara alxaaji Mame Ndiaye da baax di nuyu bu baax soxna Yaasin nekk ca Itali ànd ak Sumayya soxna Alsaan tabarakallahu bu baax ma di def rek te yàlla tax ànd ko soxna Fatou ñu ngi leen di ñaanal yàlla seen émission boobu di ndokkeel ñëpp mboolem réew mi kilifa diine yi kilifa aaday président de la république di ko sant di ko gërëm ci coono yi mu jànkonteel yi jamono ak ki nga xam ne mooy ministre de la santé fa tabarakallahu naka Abdoulaye Diop tabarakallahu ñaanal Abdoulaye Diop Sarr moom ñaari sant bi benn neexu ci tabarakallahu waaye yal na ko yàlla defal jàmm ñu leen di masaw coono bu baax والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم وصليا يا إلهي واجزيا